Yo. Aujourd'hui les étudiants ne sont plus en sécurité. Avec la présence des gémis, on est tous obligés de quitter le campus social avant d'être tous exécutés par coup ou par balle. Parce qu'on vit dans l'obscurité alors qu'on ne fait que réclamer nos droits mais qu'ils veulent nous blâmer. Pourquoi une sélection en masse si on a réussi les examens? Oh que c'est dur d'avoir raison et d'être condamné. Une chose est sûre, tôt ou tard on saura le condamner. Yeah. Xaatimu Souleymane Bachir jur tey seytaane université ngi réer gis nga niñ koy seytaane li raama ngi si ñag bi am na fi palaas jot nañu waxti ëpp na xalaas waa master pour tous feelu ñi amul bourse foron suba foron ngoon am na lu ci lus lacrymo yi si biir néeg yi gémi yee ko indi séquestré dóori liif kañ lañuy giif ñàkk nañu bala bëgguñu mu ñaar les musiba la solution la ñuy xaar waaye jot nañu changer nekk étudiant modèle bàyyi lakk bàyyi sànni duñu bordel ñoo war a jiite réew mi suba bàyyi leen ci xel seeni doom a ngi ci kaw ñun ñu ngi suuf ngir yàlla war a soli bu leen ñu képp suuf fier d'être étudiant démb tey dama rus mari tew sa julli jeex na tàggal sa kurus. Yo, lam sa kun ñu yegge leen xibaar yi université ñu tere jàmmarloo yi tara étudiant yi ngoo dina am master pour ñëpp war ñu ne dee duñu tànn ndaxte ñëpp war a jàll bari tali pëna takki der yi fekk leen lacrymo ba ci néeg yi jàpp duma yóbbu leen lim bu takkuñu si gaañu jëmi fetal di ci aalu est-ce que doxalin bu war la delloo laaj la tontu leen est-ce que nguur def na waree fam jar na laaj pour ñëpp xam ak lu ci munti am étudiant kàngam la war na mën a toog waxtaan pour jàmm mën a am waaye day fekk mari teew nangoo fay saafara si suñu jàng suñu koom nañ ko aar mooy saafara si